waaw kay dog bi ma doon wax nag mooy dog bi nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo ko defal boo munta yëkkati sa loxo waat na mu nga àjjana doo jullit gëmoo yàlla. loolu nag ko doon wax di ko nettali mooy sëñ Mamaloo waaw mooy keroog ba sëñ Maxtaar Bintaloo nelawee muy kilifa gu mag doon wax ne biir armée le keroog fan ko doon jullee sëñ Fallu Mbàkke mi ci baatin bu rëy bi mi ngi teew sëriñ Basiiru Mbàkke mi ci xam-xam bu rëy bi mi ngi teew waaye keroog ñoom ñaar sax kenn laaju leen ndigal ki na laaj ndigal mooy seen nijaay ndax nijaayu sëñ Saaliw ak sëñ Abdoulaat ak sëñ Suwaybu mën naa doon nijaayu ku ne nijaayu yëpp moom la ñu laaj ndigal mu daal di wax ne sëriñ Touba nee na képp koo xam ne am nga néew defal ko basmala muy bismillahi rahmaani rahim képp yem ca ñaar fukki yoon daan na alhamdulilahi rabbil alamin muy fatiha ba ca amin ja benn yoon teg te da nga am ñeen fukki lixlaas muy xul wallaahu ahad ba mu jeex tëje ko benn ayatu kursi mën ngaa yëkkati sa loxo waat ne kooku yi nga ko defal mu nga àjjana kon nag ma koy sarxu ci dong yëpp nag waaw ndax làmmiñ ma nga xam ne sunu borom roof na ca barke roof ca ak fulu yàlla rek a ko xam daanaka xanaa ak ñu néew ñu ko xamal yàlla nañ ci yàlla boole képp ku ko def rek yow nag li nga xam ne yaa def ñaan gi yow li nga xam ne moom lañ ci dencal soo ko xamoon da nga néew boo dégg ci rek